wax DG fii nga ñëw nga sa kër ñëw nga sa fief bismillah encore une fois di leen wax diraat ñi ngi leen di dalal di leen dalal loxo fas yéene ànd ak yéen ànd boo xamante ni ñu ñaan yàlla mu sàmmal ñu ko seytaane ban cee dugg cat ban cee dugg mu ànd lépp di jëriñ jaane ñu ngi leen di gërëm di leen remercier. du ñu guddal nag comme ni ñu ko waxee dañuy am encore mbégte ak contentement parce que ànd ak le DG Sayer Diop dama jàpp ne mooy li war Diourbel xëy na li ñuy wax mooy xamuma lan mooy DG Sayer Diop mais xamuma lan réalisation la def jàpp naa ne kenn du ko wax ci Diourbel ndax c'est nit la boo xamante ne nii day liggéey kenn wax d'ailleurs DG dafa am slogan boo xamante ne nii Kër Cheikh dañ koo génne ñun nag waa Kër Cheikh dañuy jàpp ne on est des jeunes et nekk des jeunes conscients nekk ay jeunes yu xam àdduna ay jeunes yu jàng ay jeunes yoo xam ne kenn mënuñoo nax donc nag ci loolu la ñu àndee ak yow gis sa politique de développement bi nga xam ne moom nga koy def ak sa ambition parce que comme ni ñu ko waxee dama leen koy wax waa Kër Cheikh di leen ko seedal ndax jàpp naa ne nit bu ne sooy ànd ak moom wala soo bëggee ànd ak moom da ngay xool ki muy àndal ndax yokku na wala yokkul man à chaque fois à Kër Cheikh damay wax ne man référence laa ci DG Sayer Diop ku xam ndax mi ngi doxal wala mi ngi doxalul ndax mi ngi avancé wala avancé wul dama lay ñaan nga jël référence yi man donc nag te li ma ci gis li ma ci avancé laa yéene tous mes frères tous mes sœurs ak ñi nga xam ne ñooy sama yaay ak samay bàjjen kon encore une fois DG Sayer Diop dama la koy wax devant Kër Cheikh mu ngi nii lii lañ am suñu ay yaay suñu ay frères donc nag ñi nga gis yi mooy ñi nga xam ne ñi kenn mënul nax ñun projet politique bu leer nañ ak projet de développement moo ñuy fëgg wala moo ñuy yóbbu ci nit donc nag dimbal bi nga xamante ne nii gis nañ ne mën nañ ko am à travers yow moom mooy lan jeunesse bi ñi nga xamante ne nii jàng nañ ba pare nga dimbale ñu ci ay emploi des jeunes parce que xam nañ ne mën nga ko et c'est possible femmes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk fii suñuy yaay ak suñuy jigéen nga dimbale leen ci ay projet vraiment pas ay projet ndax yoo xam ne dañuy financer tey mu jeex suba mais accompagnement boo xamante ne nii dafay durer ci formation ak ci lépp donc vraiment ñi ngi lay ñaan loolu di la wax ne Kër Cheikh mu ngi nii te désormais comme ni ñu ko waxee Kër Cheikh di wii à DG Sayer Diop kon nag jàpp naa ne jeex si yow la foo ñu woo ñu wuyu loo wax loolu la ñuy wax bu ñu nee lu ñu wax loolu la ñuy wax nag du ñu ay gumba wala du ñu ay borom yi xel mais dañoo xam ne sa vision ak sa politique ku topp sa ginnaaw dinaa bi nga xam ne moom la bëgg a jëm bon nag j'appelle toute la jeunesse vraiment ñu ñëw autour de DG Sayer Diop ñu liggéey pour l'intérêt de Diourbel ñu liggéey pour l'intérêt de Kër Cheikh parce que vraiment le DG am na ay ambition ci Diourbel am na ay ambition ci Kër Cheikh. ah di wax sunu DG Sayer Diop di ko wax ni ko dugg nga foo xamante ni boo fa duggee kenn du la ni génn parce que fii nga dugg da nga fee war a dugg da nga fee war a am dëkk am fi kër am fi tamit loolu ñu naan base boo xamante ni day nekk base boo xamante ni day wër Diourbel yëpp bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo xeex la Diourbel ba yàlla teg sa loxo Diourbel te xam naa ne bis bi yàlla tegee sa loxo Diourbel di ñu yóbbul suñu Diourbel foo xamante ni dina kawe suñu doom te góor moom góor rek la mën a doon góor du nit ay nit ba pare wàññeekuwaat la muy dugal mu nekk ay laxay laay mu sëgg ruus ña nga xamante ni ñoom la ko digal ñu di ko sànni xeer te yow ruus nga tey jii nga wax nit loo xamante ni bu ëllëgee bu loolu nekkul dëgg nga doo ñu di la sànni xeer loolu jomb nga ko. ak Sayer Kër Cheikh nit ñi tàllal nañ la suñuy loxo jox nañ la suñuy loxo di lay wax ne la jeunes yaa ngi fi maire yaa ngi fi amuñu xëy jeunes yaa ngi fi yor seen diplôme fuñ mujjee lu may di dawal Jakarta fuñ mujjee lu may di maçon fuñ mujjee lu may di mineeba te dañoo jàng ba yor seen i diplôme ñu dem bëgg nga dimbale jeunes yi parce que boo dimbalee jeunes yi mooy dimbale nga ñu ndax amuñu lu may jeunes amuñu lu may suñuy doom amuñu lu may ñoom kon tey ñooñu boo leen dimbale jàpp nga ne ñu ngi nga dimbale. di la wax encore une fois tàllal nañ la suñuy loxo di la wax Kër Cheikh mi ngi nii soxla nañ seen naxe yi te gëm naa ne doo ñu masala ndax yow.
Cheikh sonn na de ba ma jógee foofu ba aussi comme ni ko kii waxee ñun ñu ngi si terrain bi di liggéey ñu ngi def suñu rassemblement dem nañ si xale yu góor yi moto yi pare na dem nañ si borom charrette yi nag man démb si borom charrette yi laa yegg pare na nee na pare nañ pour ànd ak yow kon tey jii ma lay wax ne la liggéey bi si yow la desi wax naa dafa sa kër bëgg na la dëggal kër Cheikh ba mu mokk rimba te pour mu mokk nag si yow la desi yow yaay def effort ñu dëggal la kër Cheikh ba boo jaaree fii ñu ne la DGCR mi ngi nii ba xale ndaw yi raam sa dañuy jóg la tàbbi naan la sayer kon nag foog naa si yow la desee ñun nag pare na doon na la suñuy kàddu te duñ ma sa wetu ginnaaw ndax ñu dëgg la bu ñu xasee ne yow rek te duñ ma sa wetu ginnaaw léegi am ñu wetu ginnaaw nag yaa koy def te gëm naa ne loolu naa DG mais bu ñu jëlee lépp ñëw jébbal la ko yaakaar nañ ne dañoo am yaakaar nag ci yow rek moo tax ñu yëkkati loolu jox la ko que ne war nañoo mën a gunge ba ñu atteindre objectif yooyu yëpp. voilà la référence DG Saër Diop li nga xamante ne bii yéen ak bëgg-bëggam yitteem yëpp moo di askan bi kii de amul ambulance dem di ko may waa tey ba mutu fa wala waa Sumbukutaan keroog ba Cheikh Anta soxlaa ambulance moom moo ko jënd à 22 millions may leen ko dem leen suñu dispensaire bi suñu yaay yi bu ñu jeexalee sax ku yéex a dem yaay yóbbu màcc moo ko sàngoo kii bi ñu nee ay football jeunesse bi stade bii nga xamante ne fu ñu sport lay def muy mbër muy làmb muy basketball ñuy ñëw ba ñuy génn ji ñuy ñëw ba yëpp Kaolack mbaa Fatick ñu ñëw ba tëggal ay mag moom mooy day jeex yëkkati 32 millions def ko stade bi làmb yi tax moo tax ma ne waykat ba gane waxoon naa ko waykat gane ki bañ réewam mooy ki xas réewam mooy ki dem réewam mooy kii jàmm réewam waaye ñi dafa gën a réewam kii da xam na réewam kii sagoo na réew kii ndagoo na réew ndax waaye am solo kii dëkk tey jii munoon naa sax bañ a jël kàddu parce que DG su waxee rek mel na ni wax naa wante dafa am histoire bu ma bëgg a rappeler tuuti mu mel ni mon frère Arona wax na ko léegi mu wax ne ñoo bokk famille politique képp ku ma xam ci Diourbel xam ma ci kër madame la présidente Aminata Tall mu yor ma nag ci politique yu may jàng nekk étudiante ba ni ma amee borom kër ci ay loxoom laa nekk wante mën nañu ne politique amul ndonna wante ñun madame la présidente Aminata Tall daf ñu sàkkal ndonna ndonna boobu du kenn ku dul la DG Saër Diop madame la présidente kenn ku nekk xam na ko ci Diourbel ci jom fulla fit mais nangoo liggéey am ngor bi mu demee ba war a jël retraite dafa toog xoolaat boppam wër jikko yi nga xam ne moo nekk ci moom mu koy wër ba gis ko ci kenn nit muy la DG Saër Diop mu teg ko jël njabootam teg ci loxoom ci biir loolu ñu xam ko ci fulla ak fayda xam ko ci jom xam ko ci nangoo liggéey loolu moo tax son excellence le président Macky Sall jël cër bu doy ni direction de l'AME xool ko nag xool DG ba mu neex ko mu dénk ko mais daf ko dénk ndax dafa am compétence bi mais yaakaar naa ñun li ñu xaar ci DG romb na loolu parce que yar bi wane na ko dal gi wane na ko xam-xam bi wane na ko wante soo ko xoolee li lay gën a neex ci moom mooy c'est quelqu'un de très jovial borom kër nag kanamam dafa war di leer parce que njaboot gi nga xam ne moom lay uuf dañ ko war a ñeme pour di ko jege DG boo ko gisee kanamam gu leer ngay jëkk a gis moo tax nga ñeme ko te loolu moo ko may li mu am tey c'est quelqu'un de national ma xamal leen ne DG nekkul ne Diourbel rek la xam ay militants il a des militants à Dakar il a des militants à Kaolack
il a des militants à Saint-Louis, il a des militants à Fatick, il a des militants partout au Sénégal. Sachez que à partir d'aujourd'hui, votre leader n'est pas seulement régional, mais il est national. Un leader national nag dafay am ay conviction, dafay am gis-gis, dafay am bëgg-bëgg. ñu gis ne ñun ñii di ànd ak moom ñoo ngi sentir DG ci hôpital yi, di ko sentir ci école yi, di ko sentir ci daara yi, di ko sentir ci jàkka yi, di ko sentir ci maanaam fépp foo xam ne rek askan wi soxla nañ ko fa macha allah ñoo ngi koy yëg DG. mu mel ni moom dafa teel a xam li ma xam ne mooy politique gu son excellence le président Macky Sall qui tourne autour d'un Sénégal émergent, mais xam nañ ne le Sénégal ne peut pas émerger sans les femmes, mais le Sénégal ne peut pas émerger sans la jeunesse. DG jël jigéen ñi lëkkaloog ñoom di leen jàppale, mais jël ndaw ñi ànd ak ñoom di leen jàppale. kon DG merci d'avoir compris très tôt que, n'est-ce pas, le politique du président de la République c'est le Sénégal émergent nga koy doxal yaa ngi ci bu baax. ñu lay sant di la gërëm mais su ma waxee ba pare en tant que femme députée du département te dénkaatuma la jigéen ñi dénkuma la le département dénkuma la les femmes du département des na kon ma lay dénk nga jàppale suñu jigéen ñi parce que je suis très frappée, n'est-ce pas, par le discours de Tall lu jóge ci xol rek lay dellu. ñu ngi dégg tey jeune boo xam ne dafa meloon ni dafa ñàkk espoir mais mu retrouver son espoir à travers le DG Sayer Diop. kon DG jàppale jigéen ñi jàppale jeunesse bi mais aussi ma lay gën a dénkaat parce que je suis la députée du département de Diourbel ma lay gën a dénkaat département di la gën a dénkaat àll bi di la gën a dénkaat la jeunesse di la féliciter di la ñaanal ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf merci. bëgg Diourbel la ku am gëm-gëm la loolu moom xam naa ko ci dignité ak dignité ku bëgg Diourbel la ku bëgg Diourbel la ndax bi ma toogee si saalam bi di waxtaan ak moom li ma njëkk a wax kàddu man damaa bëgg a propulser les jeunes de Diourbel parce que yàlla dénk na ma teraanga mais bu ma sañoon waa Diourbel kenn du leen ca jiitu kon kuy wax loolu as gor rek nga ko sekkal kon ku ko sekkal gor nag da ngay jëf-jëf ni gor kon Sayer bal baa ngi noonu te loolu ma gëm nag tagguma ko de moom ci Sayer bi laa ko gis bëgg na Diourbel te bi ñu waxtaanee ci biir saalam boobu muy diir bu gàtt dañ ne ko da ngay ñëw kër Cheikh parce que man li ma ko njëkk a conseillé mooy yow ba nekkee politicien nga bëgg Diourbel bëgg sa askan am naa yaakaar ne doo toog sa bureau yi maa nga toog sa oto yi foo doon ñu naan kan mooy Sayer moo tax ma ne ko Sayer da ngay ñëw nga présenté wu kër Cheikh ñëpp xam ne jëmm ji mooy Sayer Diop boo ko ràññee boo ko gis xàmmee ne kii mooy Sayer Diop parce que nit ki su fekkente ne da ngay bëgg askan wi ànd ak yow da ngay xam ba pare mais nit ki bu la xamul di la dégg wallaahi ajim jëwuma kenn xarabuma kenn am na ci ñoo xam ne jege nañ waaye sori nañ parce que boo romboon fii ci askan wi kër fu gën a jege ñu ne la diw mooy kan mbaa ñu gis photo bi ah ñi mooy diw kon Sayer loolu lay dal góoral askan wi jaaree nga wane sa jëmm bii kenn photo yi di ànd ak fu na woo nga ñu comme li may waxee noonu loolu la jaaree te Sayer mi ngi defar Diourbel wax na ko stade bi wax na ko poste de santé yi wax na ko poste CSN wax na ko Médina Sayer comme waa Kër Cheikh tàllal na la loxo loo mën ci Kër Cheikh boo ko defee defal nga ko defal nga sax ci Kër Cheikh defal nga ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon Sayer jox nga la ñu yëkkati suñuy kàddu di tàmbali di sant yàlla bu baax a baax di sant suñuy kilifa di tàmbale rek di sant ci Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi fan wu gudd ak wér kon nag Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di
sant yàlla bu baax ci taxawaay bi fii ci kër Cheikh Ibra Fall di ziyaare sëriñ sépp kilifa diine yépp waaye di ko jaarale ci sëriñ Amdi Modou Mbend Fall muy xalif général Baye Fall di nuyu kilifa diine yépp ndaxte ñépp xam nañ ni njaareem kër Cheikh këru diine la ay kilifa diine yu bari ñoo fi nekk waaye ñun ay murid lañ ay Baye Fall lañ bu ñu waxee sëñ Mountakha woy wax sëñ Amdi Modou Mbend wax nañ ñëpp ziar nañ ñëpp kon ñu ngi ziar bu baax waaye it di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni ñii tey moom lañ ci bokkal langue politique ji mooy ku ci mel ni suñu frère le ministre Dame Diop dëkk kër Cheikh Ibra Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu aussi le directeur de l'emploi Pape Modou Fall di nuyu képp koo xamante ni da ngay yëngu ci wàllu politique kon ñi ngi sant aussi population bu quartier Cheikh Ibra yëpp di sant jeunes yi di sant femmes yi nga xamante ni tey ñoo ma defal honneur bu mag bi tey accueillir ma fii nga xamante ni nii moom mooy quartier Cheikh Ibra Fall nga xam ni moom mooy serviteur u Xaadimu Rasul kon nag fii mooy buntu bi maa ngi leen di nuyu ci sama tur ci turu délégation bi ma àndal yépp di cité honorable député Dior Mbengue muy la député du département waaye di cité délégation bi ma àndal yépp maa ngi sant bu baax ci choix bi nga xamante ni def ngeen ko ci sama personne tey ndax dinaa ñëw ci yéen ñi waral taxawaay bi ndax ci yéen lay mujjee waaye bu ngeen demee xalaat waxtaan ak seen ñooñ ba tey ngeen ni kër Cheikh jiwi au DG Sayer Diop man defee lu ma leen dara kon nag ci biir loolu damay aussi sant yàlla bu baax ndax bu ngeen ne kër Cheikh jiwi au DG Sayer Diop loolu mooy kër Cheikh jiwi au président Macky Sall kon nag maa ngi leen di sant ci loolu le président Macky Sall nag mënuma ci bañ wax parce que tey ñëpp xam nañ ni ku nekk mën ngaa wax lu la neex ci Sénégal waaye président Macky Sall liggéeyul kenn mënu koo wax tey kër Cheikh mooy vitrine nu Njaaréem kenn mënta dugg Diourbel te jaaroo kër Cheikh c'est grâce au président Macky Sall grâce à l'autoroute à péage ay réalisation duma ci sori waaye bi ci mudd mooy tali bii nga xamante ni moom moo jógee kàdd gi jëm bàyyi laay yaakaar naa ni nit ñi sonnoon nañ waaye grâce au président Macky Sall lu jàll la kon président Macky Sall liggéeykat la te ay liggéeykat la soxla kon yaakaar naa ni bu ma ñëwee ànd ak yéen seen espoir mën naa gën a nekkaat mën naa gën a judduwaat dalal leen seen xel ci biir loolu aussi may wax ni président Macky Sall ànd bi ma ànd ak moom àndu nawle la àndu ngor la te tey mooy ki nga xamante ni nii moom moo jiite APR jiite Benno Bokk Yaakaar te lépp li nga xamante ni tey moo nekk suñu kanam ñun moom lañ ci jiital kon nag tey lépp loo xamante ni yoon may na ko président Macky Sall te mu bëgg ko ñun fas yéene nañ cee ànd ak moom te yaakaar naa ni deuxième quinquennat yoon may na ko président Macky Sall te fas yéene nañ koo ànd ak ñoom te yaakaar naa ni tey bu ma ko àndee ak yéen waa Kër Cheikh xaw ma fan mais fii ci Kër Cheikh suñu xel daf fiy dal à 100%. kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni yeneen ñi nga xamante ni nii nag tey xëy na dafa am lu ñu seq ak yoon képp koo xamante ni nii tey yoon daf la soxla te amoo lenn looy représenter sa bopp jarul taal jarul yàq jarul tas Sénégal ci defar lañ toll demal wuy ji yoon seetal sa bopp ñëw toogaan gàcce ngàllaama yéen waa Kër Cheikh gàcce ngàllaama yéen waa Diourbel te yaakaar naa ni Sénégal yépp dina leen roy yéen kat ay ndaw ngeen waaye jógu leen di yàq bu ngeen amee lu ngeen naqari da ngeen koo dox
ba gis fi ngeen ko war a waxee ko fa te yaakaar naa ni saafara dina juddu ci seen doléance kon nag maa ngi continuer rek di wax ni li ngeen wax mooy dëgg nit du nax askanam baax na loolu nag boo ko waxee dafay xaw a nuru lu oyof parce que dafay am baat bu bari boo xamante ni nii ñépp a koy wax baatu dëgg daa yomb ci làmmeñ yi te néew ci xol yi ñépp dañuy wax dëgg lii dëgg laa waaye dëgg li nga xamante ni moom moo war a nekk ci xol yi ba lu ñuy wax ñu nar ko loolu moo xaw a tumuraan te ñun noonu lañ fas yéenee àndee ak yéen wax naa leen ko bi ngeen ñëwee seet si ma nee naa leen man Diourbel laa am Diourbel moo tax may politique Diourbel moo tax may sonn samay askan ñoo nekk ci Diourbel te fas yéene wu maa nox samay askan ndax bu ma amee fi lay ñëw bu ma ñàkkee fi lay ñëw fas yéene wu maa romb kenn mu ni Sayer moo fi waxoon lii defu ko déedéet xanaa fekk yàlla àndu ci ndaxte wax mu àgg yàlla la neex waaye jàpp leen ni lu ma leen di wax ba ma koy wax nar naa ko jël naa décision jël naa engagement kon nag maa ngi sant bu baax di gërëm di yokk suma yaakaar ci yéen ak ci ñi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo waral daje ni di sant bu baax suma frère Biram Waaj Biram ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mënuñoo wax lu weesu li mbokk yi wax parce que nee nañ buñ nee diw baax na ñu ni mbokk yee ko wax sa yaay sa maam say soxna say mag say rak ñoo fi wax ay seede yoo xamante ëwba lenn lu ma ciy teg kon nag sama xel dal na rek laa leen ci mën a tegal di ñaanal aussi suñu waajur yi di wax yàlla yokk seen fan ba lépp loo xamante ni lébét nañ ko suñu ànd bi dara bañ leen cee kon ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram di sant di gërëm jeunesse bi Pape Tall yaakaar naa ni li nga wax am na ku ko wax bu jógee ci xol le dellu ci biir xol ndaw nga ay ndaw ngeen waaye ay ndaw yu am fulla ngeen ay ndaw yu am fayda ngeen ndaw yu am engagement ngeen te yaakaar naa ni tey yéen ak waa Kër Cheikh fa ngeen jëm baatu émergence bi ñuy wax jàpp naa ni kii ngeen teg seen tànk boo leen ko bàyyiwul dinañ fa àgg ci biir lancé bi aussi maa ngi remercier Abdoulaye Ndiaye même chose di remercier aussi Jaxu Mangara suñu jigéen gis nañ taxawaay bi gis nañ mobilisation bi di remercier Soda Fall mais di remercier aussi Samba Ndour di remercier Moustapha Gueye Moustapha dégg nañ wax ji dégg nañ aussi doléance jigéen ñi dinañ ci ñëwaat mais di remercier Ablaye Sène Malick Diba aussi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waxtaan nañ te yow aussi li ñu gis ci ab Pape Tall moom lañ gis ci yow moom lañ gis ci jeunesse bi yëpp comme ni ko tubaab bi waxee rek ce qui se ressemble s'assemble yéen waa Kër Cheikh Production yaakaar naa ne ay ndaw yéen lu am fulla parce que dama premier jour bi ma dajee ak yéen wax esprit entrepreneurial bi ngeen yor esprit d'innovation bi ngeen yor fulla bi ngeen yor ak fayda bi ngeen yor ak gëm seen bopp loolu moo ma gën a touché ma jël engagement ni dinaa ko ànd ak yéen jàppale leen ci lépp li nga xamante ni aussi samay man lay doon parce que man lu may wax dafay leer mais yéen daal xam naa ni ay ndaw yu jara ñaanal ngeen ay ndaw yu jara jàppale ngeen kon yal na nu yàlla boole jàppale kon di remercier xëy na sax foofu laa waroon commencer Khoudoss Diallo moo jëkk a jël kàddu en tant que responsable du département du quartier ñëw ñu yàgg a liggéey ci quartier Kër Cheikh Ibra mu wax ci wax bu am solo mais tey ma lay remercier ci lenn mooy ubbeeku bi ak yaatal bi nga xamante ni tey moom nga ubbeeku yaatal ko ñi nga xamante ni tey kenn mënul wër Kër Cheikh kenn mënul wër wax Kër Cheikh te boolewu leen kon Khoudoss maa ngi lay remercier di remercier
Samba Ndour Samba Ndong di remercier aussi Khadim Dieng Ibrahima Dieng kon maa ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp li nga xamante ne nii aussi bëgg naa ko ci teg moom mooy li nga xamante ni mën naa ni ñëpp wax nañ ko fi te mu résumé kàddu Birane ak Pape seen bopp ñoru leen Kër Cheikh moo leen ñor seen askan moo leen ñor jigéen ñi moo leen ñor jeunesse bi moo leen ñor incha allahu dinañ leen ci jàppale comme ni ñu jàppalee jeunes yëpp ak ñi ñuy jàppale femmes yëpp mais li nga xamante ne nii mën naa ko fi jël engagement mooy que incha allahu dinaa jënd benn ambulance médicalisée may ko Kër Cheikh loolu nag bu ma ko waxee damay wax ni waxu baatu dëgg dafa lakk ci gémmiñ ñi te néew ci xol yi fekk ma ko ci dama nekk DG ndax aaye ma jënd ko ci may état jënd ko man maa koy jënd kon tey buñ ma jëlee woon ñu ma nekk loolu moom day leer parce que toujours loolu laa di wax lu ma leen di dig day nekk moom xaw naa am lu ma ci yor yàlla rek moo ciy def kon nag yaa ngi yëngu ci santé bi Pape Tall dégg naa ni ñu ko waxee dégg naa aussi doléance te jàpp naa ni ku jël lu mel noonu def ko Kër Cheikh tey defal nga ko waa Kër Cheikh yëpp te loolu mooy développement kon nag incha allah bu ma jógee fii dina nekk sama idée xam naa waa Cheikh Anta boo moytuwul sax liñ ñëw moo nar a tax seen bopp mais nag noonu la awo day am ñaareel nag bu ñëwee awo day daal di folleeku kon nag ñu ne maag Kër Cheikh ñoom léegi donc li ci des mais nag damay wax ni ndaje mi ba ci département bi ñu ngi fi teew maa ngi nuyu Alla Faye mi nga xamante ni aussi ni ngi jógee ba commune tay def mut fa nekk sama responsable ci département bi suñu yéene ni àgg na bépp ci département Diourbel dafa deme ni nag yéen a ma dalal tey kon yéen ñun laa dig loolu mais bu ma jógee ci yéen incha allahu dinaa jàll ci yeneen quartier yi ndax nag ba ma ko jëndee Cheikh Anta waxoon naa gars yi ni leen jaar leen fi ma jaar waaye gis naa ni jaaraguñ fa bu soobee yàlla bu ma jógee Kër Cheikh dinaa fa joxe ambulance waa kër gu mag bu doxul dinaa fa joxe ambulance waaye kër ma kanji bu dëgg dinaa fa joxe ambulance département bi Dior yaak àll fàttewu ma leen de maa ngi ñëw nay leer waaye nag ndox du jéggi kàmb nag day wal rek di dem ba àgg Sénégal parce que suñu ambition romb na Diourbel Sénégal wër kër la kon nay leer amaana nag ci politique lañ nekk suñ déggee ni Sayer nee na dina jox waa Kër Cheikh ambulance mën naa am gars yi yëngatu waaye bu boobaa dafay gën a neex man dama bëgg gars yi yëngatu parce que yow war a yëngatu waaye ku yëngatu ma yëngatu ku yëngatuwul ma yëngatu te man du ma waxantu kon loolu leer na nañ bu ma jógee fii sama idée laa koy def ambulance bu Kër Cheikh mooy prochaine étape incha allah loolu aussi bu ma jëlee engagement fii pour won waa Kër Cheikh ni incha allahu loolu dañ koy tàmbalee dégg nañ seeni doléance dinañ tàmbalee lool ci ànd ak yéen bi ñu ànd nar a àndee ak yéen pour fas yéene jàppale Kër Cheikh jàppale Diourbel kon nag dama leen koy ndawtale jàppale ni nag politicien bisam la am la ca kanam mooy bu ñu jotee li ñu war a jot jàppale ni loolu dinañ ko romb kon nag nay leer kon maa leen njëkk a dóor maa ngi xaar seen fay Kër Cheikh maa leen njëkk a dóor rek maa ngi xaar seen fay bu weesoo loolu
xanaa li ma ciy teg mooy ndaw ñi man politique gu may jën xawma ko aayuma ci moom lay wax gars yi nga am soxla 5000 ma la koy fayal aayuma ci li ma aay mooy xam li ma la mën a defal ba dootoo ma diise ci soxla toujours dama koy wax ndaw ñi yéen la ñuy sonnal ku sonn da ngeen cee war a sonn ku sonnul da ngeen cee war a sonn du ma leen ci neexal parce que lépp lu ñëw ci yéen lay dellusi. lu leer laa leen wax engagement bi ma jël pour def politique mooy Diourbel dafa soxla ku ko taxaw dafa soxla ku ko xeexal dafa soxla ku àgg fa ñuy séddalee nga jël indi jox sa askan. kon nag xam nga lu ma leen di sas mooy dolli leen tere président Macky Sall mu dolli ma ñeex ma ñëw siim ko mu bokk tere gi. ndax ambulance bi ma indi loolu sama poste la man maa koy jënd bu ma jógee woon aaye ba suba incha allahu dinaa ko jënd waaye nag su ngeen doolee président dolli ma bu ma mën a jël fukk mu dolli ma lu may jëlee 100 day gaawal mbir mi rek bu ko defee yéen ñëpp dootoo leen taxaw incha allahu kon maa ngi leen di bàyyi xel am nañ xam-xam bi am nañ pexe yi am nañ relation bi de telle sorte que véritablement saa yu ñu xëyee ci projet wu ñu ngi jàppale ndaw ñi la ñu dox parce que xam nañ ni ku jàppale ndaw yi jàppale nga yaay yi jàppale nga jigéen ñi jàppale nga soxna yi kon nag dalal leen seen xel te ngeen nekk ci li leen war dinañ nekk li nga xamante moo ñu war yéen jigéen ñi yéen laay waxal yéen jigéen ñi moom yéen a moom lépp Pape Tall wax na jigéenu Njaaréem moo yor kër gi moo yor éducation bi moo yor lépp kon ku dimbali jigéen dimbali nga population bi yëpp kon ñu nag yéen aussi dinañ xool li nga xamante nii man nañ leen koo jàppalee ci lépp loo xamante moom ngeen di yëngatu muy ay financement ak ay formation loo xamante ni daal xam nañ ni du leen sonal ndax léeg-léeg nga financé jigéen ci financement bu baaxul sax da nga koy mujjee yóbbu coono loolu aussi amul solo kon nañu waxtaan ak yéen am ngeen ay personnes yoo xamante ay personnes ressources la ba xam ci lan lañ leen mën a jàppale parce que toujours ku ñëw naan ma jàppale ma naan la lan laa lay jàppale nga wax ma ko ba ma leer ma ba ma xam ko xam ni man maa ko ma door la ni waaw mais du ma ñëw nag taxaw rek waxtaan wi neex ma ni bu ma fi jógee jigéen ñi financement yi dina mat lii dina mat loolu ay naxe la dinañ waxtaan ak yéen xool nuñ leen mën a jàppale incha allah ñu jàppale leen ko ci loo xamante ne nii lu structurant la lu durable la kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji gudd na Birane kër Cheikh mooy yéen ñi taxaw yow yaay kër Cheikh yaag say rak man de xaw ma ku am ngontam neexul waaye man sama ngontu neex na parce que yaakaar naa ni tey moom bu doon dañuy rëbb ma ni gars yi jàpp naa nuñ koy waxee fii jàpp naa gaynde gi ak ñi nga xamante ni tey ñoo yor